man kenn ku dengi def say diwan arbitre rek len di wo déjà pour présenter len eh fista kat jël na lu melni ngeer diko tassare ci digi gëw bi ménagerum as mo ngi wax ak mom déjà amna luñ ko jox pour mu jakkalo ko may bëreel pour yobul ko ko falakh nako dal di romu dem ñew ñong koy warale ben sunguf amna sunguf buñ koy warale ci fils de kati ndeysan li mo sunguf lu mu doon sunguf la la wala sunguf beega wala xorom la lu mu doon cey lamb lamb dala doy war nek ni sali amadul dem geej amadul dem sal amadul contact fi ne ni ña nga ci sen dernière waccay li nga xamantene mom la len serigne wax ci lan ne ku ci nek la nga yakar ni mo lay may ndam ya nga ca muy digeunte fils de kati ak sokku bu jaxay nana la combat bi du combat bu yomb ndax ñaari xalé yi nga xamantene combat ku ci nek dam fum lay yobbu motax do ko foye ki wa jaxay indi ko top ci ginaawam ka ca dess wa bawal indi ko top ci ginaawam gis nga nim def estade bi ña nga non mais li dafa bok ci taru lamb li ñi def ni ñom ñaar ben seigneur la yor ndeysan tok na diko dak ci ligam bi gebi lamu ndeysan wow promoteur fayu courant wa kura na ko yollu xew fi sa kati neena dafa yakamti da yakamti combat bi ci fi sa kati mais yaay bi xale bu doy war bay ci xel li mo nek grand combat bi di digene fils de kati la ndeysan mo wax ga ci voteram ndeysan jere mo xale ko fi as mo anal bi mais fils de kati ay bre xale wu doy war xale bu mu bere ndeysan jere mo supporter yi neena la mbeur mu nu fay ay supporteram abi souvena neena li mo nekon grand combat bi ndeysan abi souvena kene ko def sey demande di ñaan sey deñe soufu ndeysan fils de kati mo ñu won ginaaw mo ngay kaba neena jeena c'est fini ay way xale bi and ak na confiance way sokku doomu dama ngay def ñaan ndeysan amna la way suuy
mo len jakkalon nonu fista kat yi mo ñewon ginaaw mo def ñem fete bi oho ñaara xala ya ngay lewato ndeysaan ya ngay lewato jappat nañ bay wante nañ ya ngay lewato ñaara ñu fi charé national 25 février 2023 ndeysaan sok do sanna le way demul ay fi sakari sanina doli wan nak ex ay wa may nako jappate lañu ñu ngi roxo santé ñu ngi roxo eh ay way ñu ngi roxo jappate nañu ñu ñepp kene ko def gon jappate nañu fi sakati bo ñu won ginaaw sok do mom lañu jakkalo sol nañ ne ndeysaan bo xoole fi sa kati daa bëgg a jàpp moom moo ngay gën a defar waa Cheikh Dieng moom dóor yi la topp moo ngay dóor pour mu siggi eh dala doole yawul oho ndeysaan jëli ba gaaw na jëli ba gaaw na maa ngi jëli ba si boo teeri ndeysaan ay waay combat ba gaaw na ndeysaan combat bi gaaw na.